alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di am mbégte ak kontaante di nuyu al khalifa Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahim Niass di nuyu imaamul akbar Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé waaye di nuyu mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Niass yépp bu ma nuyoo njabootu Cheikh Ibrahima Niass yépp nuyu naa ay doomam nuyu naa ay sëtam nuyu naa ay taalibeem muy ay muqaddamam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين رضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokk yi ci islaam mbokk yi ci imaan mbokk yi ci ihsaan waaye mbokk yi ci ihsaanul ihsaan ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbooleem umma islamique waaye di jiital ci nuyoo bi suñ buntu ci diina ji te mooy seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ci teg maalaana Cheikh Ahmad Tijaani di ci teg maalaana Cheikh Ibrahim waaye di ci teg suñ bunt ci ñoom ñëpp ki ñuy tëbbu te mooy maalaana sang Aboubacarin Barhamu Njaay ñu ngi nuyu waa pays bi yëpp rawatina al xalifatul aam lil faydati tijaani al ibrahimiya Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim Niass di nuyu al imaamul akbar imam Cheikh Tidiane Ali Cissé di nuyu lisaanul xadarati Cheikh Mouhamadul Mahi ak mbooleem taalibe Cheikh Ibrahim fu waay mën a nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak sa jëm di rafetlu lool nag déclaration bi nga xam ne yónnee nañ ma ko tey ma gis ko lisaanul xadara Cheikh Mahi Ali Cissé joxe ci ay kàddu yu am solo ci benn comité boo xam ne xëy na dañoo taxaw jotee ndigal fañ ko war a jotee muy fan muy ci ki nga xam ne mooy xalifatul akbar di Cheikh Mahi Ibrahim jotee ko ci al imaamul akbar jotee ko ci mbooleem njabootu Cheikh Ibrahim ngir ne nañu bàyyiwaat xel gën a saytuwaat liggéeyu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu bi ci njaboot gi loolu nag dëgg-dëgg loola lu am solo la moo tax ñu ngi leen ci ñaanal yàlla yàlla may leen ci ndam mbokk yi ñu ngi ñëw tuuti rek ci benn nuxta bu yem rek mooy benn point boo xam ne dañ ko bëgg a leeral rek mooy lan yàlla dafa wax ci alquran ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wa maw'izati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan yàlla dafa wax yonent bi ne ko wool nit ñi jëmee ci sa yoonu borom waaye na ànd ak xikmat ak na ànd ak sagesse na ànd ak pédagogie na ànd ak diplomatie waaye nag waare tamit na nga waare bu rafet booy xuloo sax na rafet tey nag dañ ñëw pour leeral ay point yuñ dégg mu jóg te mu concerné loo xam ne lu ñu war a wax la ndax ñun yàlla dogal na yare nañ ñu noo xam ne bu fekkee wax ju ñaaw la ak saaga wante loolu moom amul jotam waaye nag dafa am point buñ bokk ñun ñëpp muy xam-xam boog nag moom buñ ci laalee ñun dañ ci gis suñ bopp ci point de vue mooy gis-gis buñ ci am waaye dina nekk loo xam ne it nag lu jafe la ndax li tax muy nekk lu jafe mooy ñii nekk ci tuusi di wax muy kalaasu Cheikh Ousmane Mbaw gi mooy ñii firi bayti Baay Ñas si nu leen neexee kalaasu Tuubaay gi kalaasu Maam Seet Touré gi ak ñi mel ni ñoom kalaasu am Mohamed Njaay gi ñooñu ay gajji lañ yoo xam ne dañoo sax gajji yooyu nag soo ñëwee gajji ko rek
dafay saxaat mooy boo leen arrêté ci wax jooju ñoom dinañ wàññi sax wax ji maanaam waaye dañuy gëm di am pas-pasu ne ñoom kenn ku ne ci ñoom sa sëriñ moo doon Baye Niass moo yor mbiram mi ku demul ci moom doo xam yàlla léegi suñ ko bëggee dindi lan mooy solution bi solution bi mooy lan mooy dañ koy dëqati nag mooy buddi naka lañ koy buddee mooy dañoo war a oo ñi nga xam ne ñoom lañ koy ooteel ñu toog masalan nañ oo Cheikhul Khayri mu toog nañ oo Sang Njaay mu toog ndax ñoom ñaar seeni taalibe yi ñoo fi oote ne ñoo doon Baye Niass wala ci ñoom la ñuy déggee loola ñu dékki leen micro pays bi yëpp toog ñu laaj leen kenn par kenn ndax yéen a doon Baye Niass ndax yéen a wax seen taalibe ne leen képp ku jaaru ci yéen li Baye Niass doon séddale du ci jot suñ ko saxalee ñoom ci kat waaw li tax ma wax ne maanaam kilifa yooyu lañ war a oo mooy kenn ci ñoom moom dafa taxaw publiquement waxam ji ñëpp dégg ko nëbbut ko maanaam wane ne moom Baye Niass ayam jeex na samaan bii ñu ne ku jëwut ci moom doo xam yàlla kon loolu wax ju rëy la bu ko nit waxee parce que mooy wane nga ne kon faydu ci sa loxo la nekk wane nga ne kon li Baye Niass Baye Mbaye waxoon te Baye jëloon ko mooy fala aarifun illa bi baabiya waaqifun udiru wa usqi qawma turan bi faydati kenn du do xaarif lu dul nga ñëw ci man maay joxe mbir mi di nandale ana qaasimul maarufi fi kulli baldatin yow wax nga ne loolu dàqu na Baye Niass mbiram jeex na tàkk kooku dañ ko war a woo ki ñu wooteel ne ko yow yaay xayru bi Baye wax ne jaaltu ko yaa xayral anaami yaay xayrul mutlax benn taalibeem taxaw wax ne képp ku ñëwut ci moom xamuloo yàlla ak muqaddam boo mënta doon wala koo mën a xamee yàlla muqaddam bu ko weddi yëkkatil sa loxo kooku labal na mboolem doomi Baye labal na mboolem muqaddami Baye Niass kooku sëriñam lañu war a woo lu mel nii nag mbokk yi ma fàttali leen histoire dafa am benn bés amoon benn waay bu nekkoon fii ci Dakar ñu koy wax Moussa Ndaw mu demoon yegg ci doon taalibe Baye yeggoon ci mbooloo jay ko yeggoon ci li ma wax rek Baye payem bi maqaaba bi daf lay jay mbooloo mi daf lay jay daraja ji daf lay jay nga dem ba léeg-léeg sax xaali yi nga xam ne fuyoo daal yi wàcc ci yow daf lay jay mu dem bay wax ne yàlla bi mu waxee ci alquran ne suufil ula mooy nubuwa dégg nga ak wilaya lam ca teg mooy suufi Ibrahim mooy faydu wa Moussa mooy moom maanaam li mu oote moom kon Baye Niass jeexal na moom moo fi nekk Alaaji Abdoulaye Niass yàlla na yàlla yokku leeram Alaaji Abdoulaye Niass daf koo oolu mu ñëw teg ko ci saalam bi jëflanteeg moom lam jëflanteeg moom bém xam ne li muy oote nekkul dëgg gis nga méthode boobu Alaaji Abdoulaye Niass doon def ñii nga xam ne dañuy foyee faydu bi ci mbedd bi di foyee Baye Niass ci mbedd bi di wax ay caaxaan yoo xam ne kenn mosu koo xam di ko jag di wax ne Baye Niass lii la andi di wax ne ñoo doon Baye Niass te Baye waxoon ne waqat sirtu insaanul huyuun wa aynihi man Baye maa insaanul huyuun wa aynihi waqat sirtu imdaadan li ajmi wal arbi man Baye maay tëbbu ajam ak arab yëpp bi faydil barri wal bahri jumlatan wa inni nafsun lil amini wa suhbi man Baye maay jëmmi yonentu alayhi salaatu wasalaam sama faydu bi ci la ñëpp di naanee Baye wax loolu yow nga taxaw ne yow am nga koy nandal nañ la woo nga dëggal sa bopp boo dëggalee sa bopp bàyyi ñu téere bàyyi lépp bàyyi su ko defee wax bi Baye Niass wax ne bi faydiya faydul bahri wal barri ci suma faydu bi nga xam ne mooy faydu jéeri ji di faydu géej gi maanaam dafa bëgg a wax ne faydu bi moom benn la ci géej gi benn faydu la mooy faydu Baye Niass bi jéeri ji benn faydu la mooy faydu Baye Niass bi foo munta nekk daal booy oote ci faydu taalibe Baye Niass rek nga mën a doon waaye faydu bi moom faydu Baye Niass la nekkal ci géej gi nekkal ci jéeri ji te mbindee fi yàlla bind moom ñaar yooyu rek la benn ñu nekk ci géej gi wala ñu nekk ci jéeri ji ci mbindeef yi nga xam ne boobu warees nañoo mën a oote muy ci jinne yi muy ci doomu aadama yi Baye Niass nag ne wa inni nafsun lil amini wa sahbihi man maay nafsu amin ba ak sahabaam ya loolu boo ko xamee dëgg-dëgg da nga xam yenentu yàlla Muhammad nafsum bi da nga xam Seydina Aboubacar nafsum bi da nga xam Seydina Omar nafsum bi da nga xam Seydina Ali nafsum bi
da nga xam mbooleem sahabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam lu tax bàyyi ne mooy seen nafsu bàyyi duñ ko jam mukk si sariha yàlla ñoŋal na suma bakkan man bàyyi kenn mosut maa gis ma def lu l'islam gërëmut amul kenn mosu ko joxoñ baaraam parce que li tax mooy li ko yàlla may mu ne wala yaati al usma taaqaqtu innani ilayya wa minni maa yufaadu li surbi bàyyi mu ne xam naa ne lu ma gën a màgg moom dootul amati loolu moom leer na ma waaw léegi nag damaa wax ne ñaar rek a mën a am wax na ne ku mel ni moom dootu amati wal absarat aynaaka misliya saayiran suluki wa jasbi wal ulumu fuyuda ku mel ni man bàyyi dootul amati léegi te yàlla li ma wax ci alquran mooy waxtu wuñ follee aaya dañoo indi aaya bu mel ni moom wala aaya bu ko gën te bàyyi fii nee ne lu ko gën a màgg moom wóor na ko ne dootul am mu teg ci ne ilayya wa minni maa yufaadu li surbi lépp lu nit soxla di ko naan ci faydu bi ci leeraan yi ci man lay jógee man Baye Niass xamul kenn ku muy jógee sëriñ bu ne ci moom ci yow la faydu bi di jógee ku ñëwut ci yow doo naan yow est ce que naan nga la ñuy wax lu mu ci teg moom Baye ana nafsu wal afaqu ma ma raaytaha tarani fa innil kull min indi rabbi kon jërëjëfee Baye Niass dafa am fan yi ay jaamu yàlla yu bëri yoo xam ne dañ leen di dégg ñu ngi ci média yi ñu ngi wax ñu ngi réseaux sociaux yi ñu ngi wax jëmale ko ci xadara Fidyaanu Siddiqin waaye xaasatan Maolana Sang Aboubacarin Barhamu Ndiaye du jëmm ji la ñuy attaqué ndax xam naa ne yàgg nañ attaqué jëmm ji te moom amul ci problème waaye nag ñu ngi attaqué xam-xam te xam-xam moom wax dëgg yàlla buñ ko xasee attaqué rek kenn ku ci nekk attaqué nañ la te war nga ci yëg sa bopp mel ni fan yi dafa am luñ nemmeeku mooy dañ gis jaamu yàlla yu bari ku mel ni kenn dinaa ko cité li tax ma cité ko ñun xam nañ lan mooy code pénal wala am na luñ ci xam citation directe dañ koy tere waaye li tax ma cité ko mooy dafa ñu cité dafa cité Sang Ndiaye te mooy Habib Ndiaye am na ñeneen ñu mel ni moom am na ku nekk fii ci Parcelles chaque jour ak vidéo am nekk xale bu fi nekk lu yàgg yor ay waxam yu ñàkk teggiin di ko askanal Cheikhul Xayri te wallahi sequt ak Cheikhul Xayri dara di attaqué Sang Ndiaye ci lu dul dara am na ñeneen ñoo xam ne def nañ lu mel noonu di jam ci wàllu xam-xam ku mel ni mbokk bi ma tudd dafa def benn déclaration xam la ne dafa jot benn déclaration bu jógee ca pays ba déclaration bu képp kuy taalibe gis nga ko te dégg nga ko te duñ jox lu dul sami'na wa ata'na déclaration bi mooy lisaanul xadara moo ko def mu jógee ca pays ba jógee ca ñam war a jógee kilifa yu baax yu tedd yu sell yooyu nga xam ne lu ñuy def ci xam-xam lañ koy teg lu ñuy wax ci xam-xam lañ koy teg buñ demee bàyyi waxloo borom xam-xam la ñuy waxloo ko nite moom mu feeñal ne dañ ko waxloo dafa jot ndigal pour wax moo tax mu ci wax loolu moom du dëgg wéru jëmm yooyu buñ demee bay waxloo dinañ waxloo keneen ba mu des aji dese ju mel ni yow wax dëgg yàlla loolu moom wéru du dëgg ñooñu duñu waxloo yow ñooñu keneen la ñuy waxloo waaye buñ demee ba wax bay waxloo yow du yow la ñuy tànn pour waxloo la ndax amoo benn wàccuwaay wala benn taxawaay du ci xam-xam du ci yar du ci teggiin du ci pédagogie du ci xekmatu du ci fatxu boo xam ne war nañ la jël di la waxloo kon waxloo wuñ la loolu wéru ñooñu moom génnee leen ci wax ji nga wax sa wax beneen bi mooy aussi man am naa problème sama problème mooy man daal li ma jaaxal mooy nit ñi nañ gën a xalaat dañ def déclaration ci pays bi kilifa yi def ko ne gis nañ tafaawut mooy ay fawda ay anarchie yu bari ay jalgati yu bari pëccëxoo yu bari ci faydu bi pëccëxoo yooyu nag ak jalgati yooyu ñu ne dañ ciy wax taxawal commission bu koy jubbanti Habib Ndiaye ne tëll ci saa si maa ngi koy tooñ sax boo ko seetloo sax dafa mel ni ci nelaw la yeew rek xëcc garam bu bam sol mel ni dafa tiir rek garam bu sax ni mu ko solee baaxul ñun xam nañ lan mooy image xam nañ lan mooy image garam bu sax ni mu ko sol parce que yàkkamti na te nit ñi na yow noo mën a nekkee taaliba Cheikh Ibrahim pays bi wax loolu rek nga xëy attaqué jëmm yoo xam ne ñoo la gën ñoo la mën yar ñoo xam ne duñ sa morom liggéeyal l'islam liggéeyal tariqa Cheikh Tidiane liggéeyal faydu liggéeyal mbooleem umma islamique liggéeyal seen réew Sénégal yow defoo ci lenn ñëw di attaqué jëmm yooyu man ma ne man am naa problème li tax ma am problème ci moom mooy waa lan moo tax bi pays bi waxee loolu
moom toogul mu def prise de conscience mu def mu laaxasa mu seetlu boppam xool boppam moom lan la war a soppi ci boppam. ñoom ñooñu dinaa leeral nit ñi lan moo tax mu tëb moom rek attaqué Sangue Ndiaye ak Cheikhul Khadim dinaa leen ko leeral xam nga lu tax mooy bu ngeen seetloo fan yi am na benn jëmm ju fi feeñ occupé télé yi ak mboolem réseaux sociaux yi te di woote woon ne taalibe Baay la te leeral ne moom day def fétiche day def zulmaniya ba pare wax ne sëriñam diw la taalibe Baay la moom kooku yow nga mën a nekk Sénégal barki dewu mu dig fi Sénégal damay xar géej gi nga mën a nekk Sénégal nekk taalibe Baay ñu ne dañuy jubbanti faydu bi yow sa attaque bu njëkk jëmut foofu jëm ci ñi yare ci yàlla lan mooy sa problème. kon problème bi lenn la mooy ñoom dañ bokki bagage bokk giñ bokk bagage moo tax xam na ne buñ jógee li ñuy njëkk a war a lijjanti mooy seen melokaan boobu ñu yor kenn ku ci nekk taxaw ci internet bi di sosal Baay ci wàllu njabar di sosal Baay ci jaaru di sosal Baay ci ndombo di sosal Baay ci yu ñàkk bopp yu ne ay jinneeg yu ne di ko wooteel Baay luñ waroon a bañ nga xam ne faydu bi ba mu départ ñëpp dañ na bàñes jinne lay wane yow ngay taale Baay taxaw tey naan man dama yor ay jinne yaa ngi tuumaal Cheikh Ibrahim yaa ngi yàq dara loolu mu nekkoon mbir muñ war a teg waxtaan ci joyanti ko lan moo tax xelam demul foofu waaye pour tourner opinion publique bi ndax wala daf ne ku aj ci kaw da ngay bañ ko xool ci kaw pour tourner opinion publique bi moo tax mu tëb rek moom jubale débat bi ci Sangue Ndiaye jubale débat bi ci Cheikhul Khadim débat bi war nga ko mën a jubale feneen parce que am na lu ko gën a important loo war a wax waaye nag da nga bokk ci ñooñu da ngeen bokk bagage li nga nekk ci liñ nekk ñoom ci nga ne moo tax ngay daw nag pour te ñu teel a freiné buntu boobu teel a kal buntu boobu pour waxee nii loolu du jàll sëriñ bi ñu ngi lay wax ne pexe ci mbir mii mooy classe bu mel ni yow nañ góorgóorlu ci jàngale Cheikh Ibrahim nañ góorgóorlu ci yaru Cheikh Ibrahim guddeeg bëccëg ngay nekk ci internet bi di tooñ ñoo xam ne duñ seen morom gis nga loolu képp koo gi mu koy def amul liggéey amul lu muy def boo amoon occupation ci yare ci jàngale ci xam-xam doo def loolu kon delluwaatal ci jàngale ji delluwaatal ci yare waaye chaque jour teg sa caméra rek waxa ba kii laxaa say kay denc bu suwaa nga ñëwaat loolu du mbir mi Faydu Baay dépassé na loolu ñu ngi lay wax ne góorgóorlul nga joyantuwaat sa taxawaay boobu parce que Faydu bi soxla na leen la lu dul lii Faydu bi am na yeneen yu mu tóori am na yeneen débat yoo xam ne war nañ ci waxtaan lu dul lii joyanti mbir yi bu baax lu dul sa façon bi di tooñ koo xam ne bu sa morom yow Sangue Ndiaye wax dëgg yàlla nag bu ñu waxantee dëgg rek Cheikhul Khadim bu ñu waxantee dëgg rek duñu sa morom nag waaw yar ñi seen njaboot ñi ci gën a tuuti sax duñu sa morom nawloo wuñ la defuñ la royuwaay defuñ la waxtaanukaay defuñ la waxtaanandoo defuñ la sax ku xam ne war nañ ko classé ci taalib Cheikh Ibrahim parce que lu tax xam nañ say manaaxib yu bari woote nga fi lu ne woote nga fi mazhab woote nga fi lu ne yooyu yëpp mujjut ci ay kàcc kese melokaan yooyu nag bu demee ba baaxut nga bëgg a tourner fii sëriñ bi joyantil sa taxawaay beneen bi mooy li tax nag ñu jël kàddu yi di ko wax ak yow bu doon sa waxi dof yi rek duñ ci wax parce que nag baa noona wala taaba xusuura an darki zalika al majaali bul faale koo xam ne dafa gàttañ lu ci mbir mi mooy ab dof boo xam ne xamul lu xew kooku bàyyi nee na bu ko faale loolu moo tax ñun bu doon lii rek duñ la tontu waaye nag dafa am ci domaine boo dugg mooy ci xam-xam te dugg ci domaine boo maîtriser wu domaine boobu moo tax ñu ñëw di la joyanti ak it du yow yaa tax yaa ñu tax a jóg mooy leeral jaami yàlla yi ndax yàgg nañ dégg yu bari wax yaa ngi jàll wax yaa ngi jàll wax yaa ngi jàll waaye dafa am foo xam ne dafa tolloo nag jot nañu jël jaami yàlla yi ñu leeral leen tuuti ci li ñuy jàngale. mbokk yi Baay moo yor lépp soo gisee nag ma cité ay tur mooy man wax naa ko man mënumaa gaaruwaale tudd naa léegi maam seet maa ngi koy ndokkeel ci yoonu faasam bi maam seet Touré dégg naa ko mu firi benn bay danaa ci ñëw wa man adda hadal xasr wa huwa bi makkata maanaam kii nga xam ne moom moo mabbu xasru bii te mu nga makka su màggee dana fi jëlee ak kéeféer maanaam xiina tadakkara bu nekkee Dakar xiina tadakkara loolu xajut ci li ma bëgg a waxtaan du Dakar boo gisee ma tudd ku mel ni Tuubaay dégg naa mu ne hin li Ibrahima mu ne Baay Ñas def ne di méttillu loolu lem bëgg a wax du loolu
dafa am lu ñu bëgg a samp rek kon mbokk yi bàyyi rek fi ne nag. bayit boobu nga xam ne maam Seet Touré laa dégg mu koy firi ñoom dañ koo gëm mooy fi Baye Niass di wax ne fa man hadda hada al qasra wa huwa bi makkatin walidan fala yubqi lisal kufri mazhara ki nga xam ne moo juddu nekk Makka bim juddoo rek xasru pale Kaysar ba mabbu Baye Niass dafa wax ne kooku xam ngeen ne du fi bàyyi benn ak kéeféer te yonent bi alayhi salaatu wasalaam la Baye di wax ndax yonent alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne judd na pale Kaysar ba dafa daanu moom lay wax ne moom la ñuy wax ne wa tadaa iwaanul kisra walaw la ayatun min kama tadaat binaaw maanaam pale ba dafa wakkante daanu ngir juddu gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam Baye ne ku juddu rek pale bi daanu xam ngeen ne pale bii dégg nga nekkut Makka waaye pale Kaysar bi daanu ci juddum kooku su bu demee ba màgg de maanaam ba ab yenentu ñëw ci moom kooku du fi bàyyi benn ak kéeféer léegi nag bayit bi nga xam ne ñoom dañ koy firee ñoom seen sëriñ masalan ne mooy sang jaay maa ngi leen di ndokkeel nag parce que man damaa xamul yenn fit yi nu ko nit amee ak yenn ñeme yàlla yi nu ko nit amee wa man hadda hada al qasra wa huwa bi makkatin sa yahdimu qasra al kufri hiina tadakkara ñu ne wa man hadda hada al qasr ki nga xam ne moo màbb pale bii mooy pale Kisra bi ko Baye Niass di wax wa huwa bi makkatanta booba mu nga màkk mooy yenentu booba sa yahdimu dana màbbu dégg nga qasra al kufri maanaam pale bi nga xam ne mooy pale kéeféer hiina tadakkara waxtu bi dikkee Dakar yaa ñeme yàlla hiina tadakkara da nga jàngul arab am na ci yéen sax ñu jàng arab waaye dañoo jéng borom xam-xam bu jéng yàlla nañu ci yàlla musal parce que lu mu bëgg a daganal dana ko daganal lu mu bëgg a xaraamal waaye hiina tadakkara xam nga ne du mu nekkee Dakar baatu tadakkara wa dakkara baada ummatin wa dakkara baatu lan mooy dakkara olamaay firi nañ ko ci ñeenti firin ba lu ko ëpp waaye li ci gën a wér mooy bu ko yàlla yónnee masalan kii ñii ne bu jotee maanaam bu demee ba nekk baaleq koo xam ne da ngaa juddu bis bi nga juddoo pale bi daanu bis ba nga juddoo safara bañ daan jaamu fay bis ba nga juddoo géej gañ daan jaamu fay kooku Baye nee na bis bu demee bee nekk mag kooku du fi bàyyi ak kéeféer te yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la xeex yow nga ne sa yahdimu qasral kufri hiina tadakkara mooy waxtu bu nekkee Dakar yaa ñeme yàlla xoolal wax yu ñaaw yi jël bayti Baye ñi si di ci yàq na leen neexee moo tax ma ne lii buñ ko fi bëgg a jëlee du ñoom ñii seen kilifa yi la ñuy teg seen kilifa yi wax ak taalibe yi ne leen ñu bali ñuy wax wala ñoom ñu bàyyee ñu bayti Baye ñi si wax nga ci maam Seet Touré man bi ma déggee nga wax ci maam Seet Touré dama ne kii du pédagogue maanaam il n'est pas intelligent mën naa bañ a wax sax il n'est pas intelligent war naa wax ne elle n'est pas intelligente parce que lu tax gis nga communication dafa am yoon gis nga dafa am lu ñuy wax fànn ilqaawul xutba mooy gis nga nit même war nga booy wax war nga xam sax maanaam naka la ñuy waxee loolu war nga ko fexee jàng ko comprendre ko yow maam Seet Touré boo amoon xel di xalaat doo ko laal amuloo tax doo ko laal maam Seet Touré weeru kooru ren wi képp kuy taalibe Cheikh Ibrahim di taalibe Cheikh na Ahmad Tidiane nekk ci adduna bi yaa ngi bëggee maam Seet Touré ci liggéey bu mu rafet bi mu defal tarix liggéey bu mu rafet bi mu defal faydu adduna bi yëpp di ko ndokkeel biir réew bitim réew doom yi bàyyi ak sëtt bàyyi ak ñëpp di ko ndokkeel ana ban vidéo nga def ci loolu ana ban rafetlu nga def ci loolu gannaaw bu mu défendre bàyyi ci plateau yooyu parce que arrangé wu la parce que yow bëggoo gis loolu mais ana maal ësëf xam nga lu tax Baye Niass daf ne fa aynu rida an kulli aybin kalilatun walakin aynu suxti tubdil masawiya bàyyi nee na nit bu ko yàlla defee mu nekk koo xam ne lu yàlla def mu dëgg lu yàlla dogal da koy gërëm moom lu rafet rek lay gis waaye koo xam ne nag mbañeel rek la am ak lu ko arrangé rek la am moom lu muy gis lu ñaaw la caay xool du ca xool lu rafet boo fekkoon ne nag def na sorti rafet lu liggéeyu maam Seet Touré bu kon tey boo ko critiqué sax dina xaw a tane parce que ñu xam ne kii day jubbanti mais dañ xam ne da ngaa ñaan loolu moom kañaan la maam Seet Touré lim liggéey tey waxoo ci ba tey nga ne yaa ngi koy critique ci ban bayt bayti Cheikh Ibrahim bayti Cheikh Ibrahim sëriñ bi bu leen ñu ci woo téere boobu bu leen ñu ci woo ñun ñoo leen ko gën a dégg gën leen ko maîtriser loolu défi la te ba àdduna tukki looluy am bu leen ñu ci woo xam nga lu tax kaay ma wax la rek yow da nga ne li ngay corriger maam Seet Touré mooy fa man hadda haazal qasra wa bi makkatin sayahdimu qasral kufri hiina tadakkara
duma ci yàgg dama la ci wax lu ndaw rek mooy demal nga xool wax ba yow yaa ngi ko sukkandiku ci lan wa dakkara baadu ummatin ñaari wax yi duñ benn demal nga xool wa dakkara baadu ummatin demal nga xool waxu baay bii nii fa man hadaazal qasrahu bi makkati sahidu qasral kufri hina tadakkara wa dakkara baadu ummatin deel ga lañ sidda tasdid ba ca deel ga la ne Dakar bii tasdid ba ca kaaf ba la ne gannaaw bu ma la waxee ne ma défi la ci arab doo ma sa indi nag baatu arab boo xam ne dakkara baatu dakkara boobu mu ngi ci te tasdid ba sadda ba ca keef ba la ne nga mën a wax ne baat baa ngi nii kon loolu mooy jàngale baat bi dafa ajam maanaam du arab Dakar loolu duma ci yàgg ba nga jël wa dakkara baadu ummatin mooy sa sukkandikuwaay yow maîtrise woo comprendre woo xam-xam wa dakkara baadu ummatin gis nga baatu tadakkur wala baatu dakkur wala dakkara ñëw na ci alquran ñu ngi koy saxal ñëw na juróom-ñaari yoon ci alquran benn bi mooy wa dakkara baadu ummatin mu ngi ca sóoratu yunus juróom benn yi des yëpp ci benn saar lañ ñëw mooy sóoratu mu'minun sóoratu xamar mooy sóoratu xamar bi nga xam ne yàlla ma ixtabat saatu wan shaqal xamar ci la juróom-benn yi ñëw juróom-benn yi dañ toflante juróom-benn yooyu bi ci njëkk a ñëw mooy lan wala qad taraknaha ayatan fa hal min mudakkir xam nga lu tax a jóg boobu yàlla dafay jàngale xisa yonent Yàlla Nuux bi muy jàngale xisa yonent Yàlla Nuux nettali bi ko yàlla yónnee ak weddi giñ ko doon weddi ba mu taxaw ne inni maghlubun fantasir fa fatahna abwaaba as-samaa'i bimaa'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-maa'u ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala zaati alwaahin wa dusur tajri bi a'yunina jazaa'an liman kaana kufir yàlla di nettali ni mu jëflanteeg ñu ko doon weddi bi mu waxee nag manaqib yi dafa Nuux gannaaw bu mu nekkee ci dëgg terewul ñu ngi koy weddi ba pare mu ne loolu nag liggéey boobu nga xam ne mooy di woote di wax dëgg ak saay-saay bu nekk ci wet di la weddi yàlla ne lii wala qad taraknaaha aayatan bàyyi naa ko fi mu nekk aaya bu ñu war a jàngee fa hal min mudakkir ndax am na ci yéen ku ci war a waaroo ndax am na ci yéen ku ci war a sàmmoo moytu ba mel ni xeetu Nuux moytu bañ a mel ni xeetu Nuux moytu bañ a mel ni ñi doon weddi Nuux yow nag dégg naa nga wax ne man nag boobu moom maa ngi la koy laajaan naa la ko te ñaan naa la ngir yàlla nga ne wa dakkara mooy heure bu nekkee mag yebal naa la ci mboolem xaamuus yi mboolem dictionnaire arab mboolem téere arab indil ma rek même indi ko ci téere bi nga photo ko capturé ko sa écran téléphone wane ko ne fii lañ bind ne wa dakkara moo hinata dakkara mooy bés bu nekkee mag baatu mag ak tadakkur amut ci arab gis nga baatu tadakkur doonu toon arab ci cosaan sëriñ bi baatu tadakkur bu dee bi ci alquran la waxuma nag bu Cheikh Ibrahim bi parce que bu Cheikh Ibrahim moom Dakar la te kenn bu ko dindi parce que tasdid bi ñu tasdid kaaf bee tax loolu amul luñ ci wax duñ ci taxaw beneen bi mooy baatu tadakkur boobu noonu buñ ci waxtaanee nañ ci waxtaan bu nga baatu tadakkur cosaanam du arab éthiopien la éthiopien yi ñooy wax loolu te Dakar mooy fàttaliku na Makka dañ faral di dem Éthiopie di ñëw dafa am yenn mooy comme nit ñi Sénégal yi nit ñuy demee bitim réew di ñëw di for yenn baat yi ak yooyu ñu koy waxtaanee ba loolu mu dugg ci islah yàlla dafa nekk maanaam koo xam ne buy wax ak nit ñi day waxee ba sax nit ñuy waxee moo tax Makka tazakkur moo doon arab bi waaye ñoom it bi ñu commencé di wax tadakkur alquran ñëw tamit di wax tadakkur ngir lan ngir mën leen a gën a yee ndax yàlla dafay soxla di jegeel dégg yi baatu tadakkur loolu moo ko tax a bi beneen tadakkur bi gannaaw bi tadakkur bi ma la wax ni mooy wala qad taraknaa aayatan bi yàlla waxee Nuux ba wax lu ba pare ne wala qad taraknaa aayatan gis nga yeneen ñeenti tadakkur yi ci teg yëpp xam nga lu ma fa hal min mudakkirin fa hal min mudakkirin wala qad yassarna al-qur'ana li zikri fa hal min mudakkirin dellul maa ngay raabee ci saaru nga seet ko lim jàngale gis nga waxtu wu ne waxee ne wala qad yassarna al-qur'ana li zikri fa hal min mudakkirin xam nga lu ko jiitu mooy bu njëkk ba xam nga kan la njëkk tudd Aad li nga xam ne moom la yónneen ci yónneen ci yàlla Huud mu weddi ko yàlla nettali manaqibam ak nam ko alage ba pare ne fa hal min mudakkirin kon gis nga toujours danger ba ca weddi ga la ne maa ngi leen di moytuloo loolu waylun lil mukazzibiina amut ci alquran alo astafurlah waylun lil musaddiqiina amut ci alquran waylun lil mukazzibiina rek moo am defal ndànk nga defal ndànk rek sëriñ boo delloo foofu boo rombaatee boobu beneen war qad yassarna alquran li zikri fa hal min mudakkirin kazaba samuudu bin nuzur la àndal xam nga lu tax loolu kazaba samuudu bin nuzur foofu ma leeral la fa tuuti xam nga lu tax loolu samut dañu yónni woon yónent yàlla saalihu ci moom mu ñëw ñu laaj ko kéemtaan muy indi gileem gileem nag alxuraan wax na ne afalaa yanzuruuna ilal ibili kayfa xuliqat wa ilas samaa'i kayfa rufi'at wa ilal jibaali gis nga loolu mu ngi jàngale boo xamee pay yàlla ba teg ko xam ne dañ wax li ñuy wax safinatu sahra mooy gileem
ñu ne mooy bateau désert bi pays yàlla bi am na bateau bu ko porté te mooy maarifatu billah nag xalifa yàlla ko porté ko gëlëmam gi nag mooy xaqaar yi nga xam ne indi na ko sampee ci xadara yàlla bi loolu loo mën a wax boo ko wéedee yaa ngi feebar léegi nag gis nga gëlëmu saaliwu googu bi mu ko indee gars yi dañ ne saaliwu sa gëlëm gi nag mu ne leen en tout cas bu leen ko laal wala tamusaa bi suu'in fa yaqusum azabun alim ñu dem woo benn waay woo maa ngi la ciy leeral tuuti parce que dama gis ne yow da nga xaw a niroog waaje ci melokaan xam nga ab dof bu jóg rek yow boo yeewoo tuuti xam ne kenn wax loowu la ab dof bu jóg rek ne dañ ma wax loo dama am ndigal yow amoo ndigal ci kan te bu fekkee da nga am ndigal it yaa ngi ci erreur dellul ci alquran suratu shamsi gis nga isin baasa ashqaha fa qaala lahum rasulullahi naqata yow suqyaaha yow kon melokaan boobu nga am mooy da nga dof xamoo li xew ñu yebal la bu fekkee li nga wax dëggal tegoo ma waaye nag xoolal gis nga gëlëm gi biñ ko bëggee loj dañ dem xool ku ñu wax Qudaar ibnu Salif waxuma Qudaar ibnu Salih nag Qudaar ibnu Salif Qudaar ibnu Salif benn xale bu nekkoon ci dëkk ba la doomi njaalo la woon papaam moo fa dajeeg beneen jigéen te du jabaram takku ko mu jëflanteeg moom ba doom juddu ca ci lu dul sëy moom Qudaar ibnu Salif doomi njaalo la ba kenn ñemewut a loj gëlëm ga moo ne mën ñeme naa koo loj kon gëlëmu xam-xam gii tamit ki jóg ne daf ko bëgg a loj am fit wi maa ngi lay xoolee ni Qudaar ibnu Salif ba mu ñëwee ne dafay loj gëlëm gi moom Qudaar ibnu Salif ñu ne ko ndax ñeme nga ko mu ne waaw charte bi loj bi xam nga lan lool benn maire moo ne benn soxna moo ne man de am naa ñeenti doomi jigéen ñoo dàq ci dëkk bi ku nangoo loj gëlëm gi ma may la kenn rek Qudaar ibnu Salif jógee fee ne man may loj gëlëm gi xoolal loj gëlëm du daal du garaaw la ngay gëlëm rek am na yu ko gën a mit waaye alquran nee ne kooku mooy ki gën a texaadi ci li yàlla bind yonent bi toog na ak Seydina Ali benn ba ne ko Ali ndax xam nga kenn moo gën a texaadi ci ñu njëkk mu ne ko déedéet mu ne ko Qudaar ibnu Salif mi lojoon gëlëm ga ndax xam nga kan moo gën a texaadi ci ñu mujj mu ne ko déedéet mu ne ko bés kii gàddu jaase dóor la ko ci kanam ba deret ji sang la ta nga jaare noonu ñibbi àllaaxira moom Seydina Ali ki lay rey yow Seydina Ali mooy gën a texaadi ci ñu mujj kooku moo tudd Abdourahman ibnu Maljam aljamahullahu bi lu jaamin min an naar ayo léegi nag Qudaar ibnu Salif moom fit woowu amoon man fit woowu laa la gisee yow da nga am fit te xamoo li xew waaw xamoo liy dox te yow da nga ñeme da nga am fit te mbir yi du noonu gis nga mbir yi dafa am milieu yoo xam ne gis nga buñ la bàyyee nga ci tëmëk-tëmëki nii dafa am sujet yoo xam ne yéen a ngi ci wax borom xam-xam yi ñi am njàng tuuti yeewu duñ ci wax parce que yéen dafa yow boo ñemee wax ne xii na ta Dakara mooy ba mu nekkee mag rek adduna bi yëpp ñu ngi lay ree parce que xam nañ ne kii moom ab dof buñ peinture la rek mu yox xamul dara xamul li xew parce que il faut nga yeewu il faut nga dem jàngi sëriñ bi xam ak jàng du benn il faut nga góorgóorlu kon gëlëm gi loolu laa ciy wax gannaaw loolu nag wala xad yassarna al-Qur'ana li zikri fahal min muddakir moo ci tege ba mujj ba nag waaw aay ba ca mujjaat léegi nag boobu mooy affaire bi xam nga yàlla bi mu nettalee Samud ak kazaba Samud bin nuzur dañu wéddi Samud dafa wéddi yonent Yàlla Saalih yàlla daf ci tegaat amalum ci tegaat dafa wax mu ne xeetu Samud lan moo tax ñu doon weddi Saalih ñu ne dañ ne abasharun minna yahdunana benn nit rek ci suñ biir mën naa ñu wax ne moo yor maqaama bi ak nit ñi niñ toll nga dégg sax ñu naan ak punkal yi fi nekk diwam fi ba teg ca ñu ne a ulqiya alayhi zikra min baynina ay kii dinañ ko fi jox maqaama yii suñ diggante te ñun kilifa yu ñu nekk fi bàyyi ne na lii Abu Jahlin moo ko waxoon baat bi moom Abu Jahl moo ko a ulqiya alayhi zikra min baynina ku mel ni nga xam ne kenn xamul askanam kenn xamul fu mu nekk est-ce que maqaama mi mën naa ñëw romb fi diw façon naa fekk boobu laa gis nga def mooy doomi bàyyi nanga mi bàyyi leen di tudd doomi bàyyi leen di tudd sëtu bàyyi yéen ñun ak yéen ñoo am affaire mooy xam-xama ngi fay doo ngi amu leen fattu xamu leen yàlla munu leen a yóbbu nit ci yàlla nañ dem ci loolu ñun yéen lañ waxat génnee leen ci sëriñ si waaye gis nga ab tapet ku yambar ni boo ko défier te mënu koo kii daawut fu mu làq boo ko taxaddi sampal ko ne te mënu koo dindi dawut fu mu làq ñun waxuñu ak sëriñ si ñun ñoo leen gën a gëm Cheikh Ibrahim ñun sànga Njaay Cheikh Xayri li mënal bàñees genn wàlla mënu leen yow da nga mës a jënd nag jox kat nag rek da nga ko mës a jënd yóbbu ci fay du dañ la mës a lekkal nag da nga am njëriñ boobu ah
koo xam ne ñaari te nangami at est-ce que bi muy xidma boobu yow juddu nga Sang Njaay li muy liggéey ci faydu moom mu ngi koy liggéey mu ngi leer lu waay mën a wax lu coow li bëri buñ sélectionné woon depuis 2017 ba léegi waxuma nañ jël 2017 ba léegi rek ñu génnee ci plateau yi défendre Cheikh Ibrahim li ci doomi Sang Njaay wax ak li ci ñanandoo billahi yéen xam ngeen ne liñ défendre Cheikh Ibrahim mbindee bu ko défendre Cheikh Ibrahim kon lan moo tax gëmm biñ gëmm ci dëgg gi lan moo tax feebar bi kon ñun leer nañu ne la Baay Ñas waxoon mooy lan mooy problème bi yëpp mooy law niltumuhu la maa jëhatum nay law walakin xubintum yaa banni xislaani li ngeen di weddi bu ngeen ko amoon bu ngeen ko weddi waaye perte ngeen ko perte yéen doomi gàcce yi moo tax ngeen ko weddi lii la Baay Ñas waxoon ña ko doon attaqué kon nañ dal baay nañ tey ñu comprendre li Cheikh Ibrahim wax comprendre jàngale Cheikh Ibrahim aywa aay jooju man woyu Cheikh Ibrahim boobu loolu laa la ciy wax demal nga jàngiwaat rek boo demee di nga gëstuwaat boo gëstuwaatee rek di nga xam ne Cheikh Ibrahim li mu jàngale yow moom amoo ci fatxu déggoo ko beneen bi jël nga benn vidéo benn mbokk muy tubaay mu wax ci julli nga teg vidéo bi ne ñii lii la ñuy def lii lañ gëm li ma ci neex nag te maa ngi la ciy ndokkel te maa ngi la koy dëggalal loolu dëgg la loolu moom bii moom dëgg la maa ngi la koy dëggalal mooy wax nga ne lépp lu nit wax te new ci téere yi bàyyi moo xam Kaashiful Albaas moo xam Diwaanu Sitta moo xam Sirrul Akbar moo xam wérut loolu moom ñun nangu nañ ko loolu moom ñoo la ci jiitu loolu moom ñoo la ko gën a gëm fuuf loolu moom nangu nañ ko bu baax sëriñ bi nangu nañ ko de loolu nangu nañ ko ba mu des nag la Misri waxoon Baay Ñas dafa jàngale ci Jawaahiru Rasaa'il maa ngi la ci delloo nga dellu ci Baay Ñas daf ci jàngale mu ne tëjali suwar yi bi yàlla di def ci jaam yi ñett la tëjali suwar yi bi yàlla di def ñett la benn mooy tëjali bi nga xam ne def na ko ci mbindeef yi nga mën a jeex ci yàlla ba gisoo dara waaye doo gis fi yàlla feeñ dama la koy tënkal mooy tëjali sufla mu ne wal wusta tëjali bu dugg dóomu bi maa ngi lay yebal boo ko bëggee kii mu ngi ci Jawahir Rasaa'il mu ne tëjali bi dugg dóomu bi mooy maa shahidul aarifuuna baada sahwihim gannaaw bu waa ji demee ba jeex ba dellu siwaat ba des wuri ci jeexam gi ba mën a am tamyiz ràññale nga xam ne yaral xàq dafay gis yàlla fii suuratul mustahila nga xam ne paquet bii mën na cee gis yàlla mu ne bu waa day gis yàlla ci lu jomb loo xam ne dañ naan lii kenn waru cee gis yàlla xam nga kon boo ñëwee ñu ne xawaasul xamsa nga ne xawaasul xamsa du dara ñu koy dugal ci pay yàlla di ko fooye xam nga baay bi mu nettalee wax bi ba pare daf ne su boobaa nag aarifiina yi ñoom dañuy toll foo xam ne lu mahjub yi lu jomb ci ñoom a nekk yàlla ñoom dañ koy gis mu nekk yàlla mahjub yi ne lii dafa jomb a nekk yàlla kon yow boo jëlee xawaasul xams nga ne jombale ko xadara yàlla bi kon xam nga loo ci déggee mooy yow ba léegi yaa ngi ci sa xijaab yow ba léegi génn goo ci xijaab bàyyi wax na ak yow foofu xam nga lu mu la wax bàyyi na la wa iyaaka ey waay sama waa ji maa ngi lay moytuloo wal iraadu nga weddi an kulli suuratin ci bépp feeñuwaay mu mawwahatin boo xam ne dafa mëmbëstalu lënk ci yow ba xamoo ko maa ngi koy moytuloo aw wala xaalatul mustahila maqaama mi feeñ ci lu jomb ba nga xeeb ko bu ko xeeb ba weddi ko bàyyi lii la wax loolu maa ngi lay bàyyi ak bàyyi ko nga bàyyi ca xel bu baax bu fekkee julli takbiratul ihram ruku Tuubaa it mu ngi koy jàngale ci lu gaaw yow yaa ngi koy jam Abdou Ndiaye boo jàngee Isra wal Mi'raj ruku taxawaayu julli ruku raf sujud fan la jógee dañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dem Isra wal Mi'raj moo romb ay malaaka yu taxawaayu julli mu rafet ci moom kon bokkutoon ci julli mu romb ñu surukoo mu rafet ci moom mu romb ñëw xam ne dañuy ruku di raf mu rafet ci ñoom mu romb ñoo xam ne ñu ngi sujud mu rafet ci moom mu ne yàlla melokaan bi rafet na de ndax dooma ko jox ma def ko ci sama julli yàlla na ko jëlal kon boo xamee cosaanu julli xam ne kon loolu bokkutoon ci julli gi te lii bàyyi wax na ko bàyyi wax na ko ci kaset maa ngi lay rawee ci kaset bi mooy kaset bi muy wax ne ñu bëri ñu ngi bokkaale yàlla naan catholique du yéefar waxuma catholique du yéefar waaye ku wax ne catholique du yéefar sax yow yéefar nga génn ko din l'islam demal ci kaset boobu nga déglu ko bàyyi daf ne képp koo xam ne julli mu ne julli du dara lu du yëngatu rek julli du dara lu du yëngatu mu ne li ci am solo mooy allahu akbar asalaamaaleykum mu ne allahu akbar yàllaa ko moom amul lenn lu du yàlla asalaamaaleykum mooy yow jàmm bi jàmm rek la jëg te jàmm mooy jokkoo ak yàlla kon yàlla ak jàmm bi rek moo fa ne kon jàmm bi taxawaay bu mu taxaw bu ko delloo ci yàlla junni
foofu nag yow wax nga ne maanaam kon julli gi bu ñu waxee loolu kon ku ñëw ci Cheikh Tidiane dafa mel ni sa diina wéru d'accord nga ne ku ñëw sa yonent bi imaana wéru d'accord nga ne ku ñëw ci Cheikh Tidiane imaana wéru ku ñëw ci yàlla imaanam wéru waaye d'accord nga ne ku ñëw ci Cheikh Tidiane imaana wéru ndax am nañu gëmu Cheikh Tidiane seen imaan wéru na kon yow xamoo lan mooy imaan bàñes moo wax ne fal xaasilu xam nga lu am mu nga wax ci surul akbar sa téere bi nga wax surul akbar maa ngi ci ñëwaat ajal bàyyi mu ne fal xaasilu xam nga lu am anal murid taalibe bi matlubun minhu xam nga lu ñu soxla ci moom alfana fillah na jeex ci yàlla pour li yittima imaanu ngir imaanam man léegi nag bu fekkee yow fànnaawu ci yàlla ku jëlu tarixa tijaan doo taale bàyyi mën na ko waxal loolu ñun loolu lañ lay bàyyi bu fekkee yow mën nga accepté ne fànnaawu ci yàlla ci zaman bii ku jëlu tarixa tijaan jokkoowut ak chabraay mën naa am fanaaw te bàyyi ne ne pour sa imaan nag il faut nga jeex ci yàlla su ma yef naa fi rasuli gannaaw ga nga jeex ci yonent bi su ma yef naa fi cheikhi gannaaw nga jeex ci sëriñ bi mooy Cheikh Tidiane déglul mu ne su ma yàqaa topp gannaaw jeex gi yow mi wax ne xaqiqatu rabia mooy bàyyi mi dajale déglul bàyyi daf ne fanaa fi zaatillaahi jeexal ci jëmmi yàlla ji kon le benn xaqiqaa ngi noonu su ma yef naa fi rasuli nga jeex ci yonent bi ñaari xaqiqaa ngi noonu su ma yef naa fi cheikhi nga jeex ci Cheikh Tidiane ñetti xaqiqaa ngi noonu su ma yàqaa nga desal ilmuhuma xam gi nga xam ñooñu ba jeexale fil qalbi ci xol bi kan mooy xol bi su ma yàqaa ilmuhuma fil qalbi nga desal nag ñooñu seen xam-xam bi nga desal ko labal ko ci xol bi falee mu déedéet li anna huna ndax fii ahwaalu li anna wara zalik ndax gannaaw lii boo leen rombe ahwaalu am na yeneen xaal wa maqaamaatu am na yeneen maqaama yoo xam ne lawlaa maa sabaqa boo xamul yi jiitu laa arifa doo ko xam mukk doo jotee yàlla dara doo jotee yonent dara doo jotee Cheikh yàlla dara doo jotee bàyyi kon ku jotewut ak yàlla jotewu yonent yow mën ngaa gëm imaanam bu wér li waa ji wax dëgg la de yaa ko déggul rek yaa ko attanu mais li waa ji wax dara du ko dindi sëriñ bi maa la wax li dara du ko dindi ci kaw suuf samp ko rek nangu ko wala nga dem rek gëstu ko loolu rek moo ci am solo ñun loolu lañ lay renvoyer beneen bi sëriñ bi maa ngi lay laaye biir nga moytu di weddi pour weddi xam nga jamono yi nag àdduna moom man dama gëm ne sëriñ bi war ngeen yeewu Habib Ndiaye war nga yeewu war ngeen yeewu xam nga lu tax nga war yeewu mooy bi ngeen di wax ba léegi attaque Sang Ndiaye seetlu leen Sang Ndiaye waxtu wu defee sorti wala njabootam ci mbooloom jàngale lañ waxee dañuy nekk ci xadaratul jumaa wala ñu nekk ci gàmm wala ci yu mel noonu di jàngale yéen heure bu ngeen di def déclaration benn caméra ngeen di indi toog jël wax mooy seen intention mooy wax ak Sang Ndiaye ke intention mooy defar jaamu yàlla yi bokkuñ mission ñu nag yéen li ñu tax a jóg moo bokk ñun nit ñi leen bëgg ñoo xam léegi nag lii naqare nag loolu nag moom mënuñ ci dara lii naqare mooy ñun ñu ngi wax nit ñaa ngi gis mu ngi leer ci ñoom ñu ngi ñëw ñu ngi jëriñu te yow xam nga ne yow koo mën a yar bu fekkee yar nga kenn sax koo mën a yar ki gën a tuuti ci njabootu Sang Ndiaye bu daje moom du ma ko ndax yéen loolu la da ngeen leen tëdd sax bu leen daje ak taalibe Sang Ndiaye bu leen waxtaan ak taalibe Sang Ndiaye ndax dañ leen di rekki dañu tourner seen xel yi xanaa yow kon doo taalibe bàyyi noonu sama taalibe bu ma paree ci moom fu ko neex na dem yéen ngeen di kar seen taalibe yi ñu bañ a daje ak suñu gaay lan moo xew dem leen ngeen wuti yàlla moo gën ba caaxaani ak naqale yi yow li nga war a wax ci faydu bi dafa bëri fii yaa ngi fi Dakar ñun ñu ngi fi ñaata muqaddam ñoo du toogandoo wasifa ak seen taalibe bu taalibe di wasifa ñu ci biir néeg ci ñu ci bëri ci championnat bi ligue de champion bi la ñu nekk di seetaan heure wasifa te yow xam nga ci loolu boo ci bokk yooyu li nga war a wax dafa bëri nañ orienté nit ñi ñu dem jàngal xale yi lii rek mooy coow li waaye yi ngeen di détaillé nii du dara wax nga ci xawaasul xams xawaasul xams nga ne mooy lamsu zawku chammu samu basaru nga ne lii la ñuy dox ci seen ummaat yi la bokk te lii bàyyi waxut maa ngi lay renvoyer xam nga li ma jaaxal man da ma def problème nag xamul la nga def ma problème mooy man ban genre nit nga parce que yow man yaa ngi indi bakastu ci surul akbar te wax ci nga weddi ne bàyyi ma su koo def mu ngi ci surul akbar est-ce que yow kon jàng nga surul akbar kon yow jàngoo surul akbar xam nga lu xew mooy da ngay jël la la arrangé ci surul akbar la nga bëgg a feeñal yow yaa wax ne xawaasul xam su bàyyi indiwu maa ngi lay renvoyer man surul akbar bi ma yor page 27 28 xaw ma yow boo yor bi ma yor man maa ko tappo maa ko tappe est-ce que yoroo sax sama bës yow bi nga yor noonu di ko lire est-ce que du maa ko tappe aya surul akbar boo fa demee am na ci buntu bu bàyyi di wax te chakulaatul muhammadiya mooy formule
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu formé woo ci maqaam yi mu indi fu mu melokaanoo xoolal yow yaa ngi wax xawaasul xam si bàyyi foofu xam nga nu mu indee yonent bi ci ay xaraf ba indi seen tur woo mooy ismu jalaal bi ngeen di sonn noonu yéen mooy ahamun saqakun aloon yasun ne moom it maqaama la ci formelu tashakulaatul muhammad yi boobu xam nga bàyyi bi ñu ci pare lu mu wax pour tënk ko ndax dafa yaatu ma jëlal la ci tuuti bàyyi dana wax hada tashakulaati formule yi ak melokaan yi nga xam ne xaqiqatu muhammad moo ko melo ñu ne mu ne huwa aslul asraari mooy cosaanu mbóot yi wal asmaa yi ak tur yi li zaaka mu ne looloo tax jaa amu ñëw al asmaa u turu yàlla yi fi sab'il masaani ci faatatu kitab xamsan nekk juróom faatatu kitab juróom la moo tax bi nga waxee ci julli ne wax na takbiratul ihram waaye waxut fatiha ndeysaan ma ree xam nga yéen kenn wul leen comprendre tamit parce que buñ détaillé nga ne mu ngay weer mbóot buñ nëbbee nga ne am na lu mu tëb fu ñuy muccee ak yéen mucc daal yombut xam nga yow tuba bi nga waxee tubaab bi nga waxee takbiratul ihram nga ne tëb na fatiha bàyyi nee na fatiha juróomi turu yàlla moo fa nekk kon bi mu la jàngalee xadaraaral ramassé waale na fatiha juróomi turu yàlla yi fa nekk mooy allah ar rabbu ar rahman ar rahim al malik déglul bàyyi mooy wax de lii bàyyi ko mu ngi ci sur akbar page bi ma la 27 28 bàyyi mu ne ba mu jógee foofu wal xadaraatu mu defaat tëjjël yi ñëwaat ci wal xadaraatu mu ne moo tax pays yàlla yi tamit xam suñ juróom la naasootu wal malakootu wal jabarootu wal laahuutu wal haahuutu nii la ko fa bindee bàyyi ma wax loolu kon léegi bàyyi jël na turu yàlla ya ca fatiha dëppale ko ak xadaraatul xaq mooy aahut ba naasut d'accord nga loolu bu fekkee d'accord nga loolu nag kon topp ma léegi ñu dem léegi lu ci bàyyi teg mu ne wal qawaa'idu boo jógee ci aahut laahut jabar mën nga mu ne wal qawaa'idu ponki lislaam yi xam suñ juróom la shahaadataani wa salawaatu wa zakaatu wa siyaamu wal xajju nii la ko bàyyi indee ci surul akbar pare nga foofu bàyyi mu ne wa salawaatu julli gi xam suñ juróom la loolu jaru détaillé gee suba tisbaar takkusaan timis fala yem bàyyi ne déedéet yemut foofu de wax naa ne julli yi juróom la lii ba tey sirul akbar la nekk li ma la wax ni moom nasu la lu bàyyi bind ci sirul akbar yow mi ne xawaasul xam su du xam-xam bàyyi mosu ko indi yow lay wax xam nga wax naa la xadaraat pays léegi topp ma da nga xam ne xawaasul xam sa bàyyi wax na ko wala waxut ko bàyyi mu ne wa salawaatu xamsun julli yi juróom la bàyyi mu ne wa ulul azmi mina rusul xamsun ñoom tamit juróomi xadaraat yee mu ngi misaal ulul azmi moo tax dégg dafa am solo bàyyi mu ne ulul azmi juróom la te tey ñun ulul azmi yooyu yéen da ngeen di dégg ñu ko waxtaane nga naan di jël ay Nuux Ibrahima Moussa ñu dee bu yàgg di leen dugal ci pay bi te bàyyi moo ko limaale ci pays yàlla yi bàyyi dafay lim juróomi tur yàlla yi lim pays yàlla yi di lim nag maqaama yi nga xam ne pays yàlla yi lay misaal mu ne wa ulul azmi mina rusul wa iza axadnaa mina nabiyyiina min miisaaqihim minka wa min Nuuh wa Ibrahima wa Moussa wa Iisaa juróom yi bàyyi nee na ñoom it ñu ngi misaal xadaraat kon ulul azmi tamit ci lañ bokk fa la yem déedéet ama bu mu ci teg baa mu ne wal xawaasul xams yëguwaay yi juróom la yow yëguwaay yooyu nga wax ne bàyyi mosu koo doxal a reeral vidéo bi loolu moom doo ko weddi kon lu xew nag léegi mooy yow ndax jàng nga sirul akbar yow ndax jàng nga sirul akbar bu fekkee jàng nga ko te gis ko weddi waxu tuubaay wala suñ mu sayru boobu fenal nga bàyyi bu fekkee jàngoo sirul akbar yaa ngi wax amagoon ndigal pour wax demal gëstu ji ñaar yi laa la bàyyi moo ne wal xawaasu yëguwaay xam suñ juróom la mooy la lamsu zawqu shamu samu basaru dëggal loolu nag détail bi di nga ma renvoyé wàll nag ci jaaxar rasaay boo demee bàyyi dafa jël xawaasul xam su boobu méngale ko ak xadaraat haahul laahu jabaru malaku naasu méngale ko ak salawaatul xams ak qawaidul islam shaatan yi xamsa itaay zaka ba pare door a indi nag xawaasul xamsul baatina yi waxaale ko di ko leeral ci pays yàlla bi lettre boobu moom kon liiroo ko yow mi ñemee wax ne bàyyi waxut loolu wala bu fekkee liir nga ko kon yow lañ war a waxat yow kon li ñu war a defar ci faydu bi yaa ci war a njëkk ndax yaa ngi fanal bàyyi kon il faut nga delluwaat ci xam-xam nga gëstuwaat te ngeen moytu
dañ leen di laaya biir rek gis nga noonoo gi jaru ko weddi gi jaru ko nañ jokkoo ci xam-xam rek ñun xam-xam mooy suñ jokkuwaay te it moom lañ gëm wax nga ne encore maanaam ni ñuy toppalee julli yi ak nga ne sujud aslu salaati rakaataani gis nga dégg yàlla ñu yàlla may dégg sëriñ bi gis nga dégg dafa am solo tuubaay bi muy wax daf ne julli ci cosaan benn rakka la loolu rek la wax yow nga explosé mu jàngale ne déggoo yàlla dafa wax ci alquran ne afa min haada alhadis antum taajabuuna wa tadxakuuna wala tabkuuna wa antum saabiduuna saamiduuna fasjudu lillahi waabudu ñu ne lan moo tax ulama u tafsir ñu ne lan moo tax yàlla jël fasjudu sujud leen waabudu jaamu leen yàlla ñu ne ndax xayrul ibadati li gën ci lu nit di jaamoo yàlla as sujudu mooy sujud da njëkk a wax ne xayrul ibadati li gën ci jaamu yàlla as salaatu mooy julli wa xayru salaati li gën ci julli as sujudu mooy sujud kon bu waxee ne julli benn rakka la dëgg la xam nga lu tax parce que sujud mooy rakka bi bàyyi mu wax ko mu ne julli yëpp benn sujud rek moo ci wér yi ci des yëpp dañ ko nëbbu ci biir julli gi pour bul xam sujud ban la ci nit ñëpp kenn rek moo ci wàllu yàlla nëbbu na ko ci biir nit ñi pour nga respecté ñëpp yow nga ne xalifa yàlla moom te bàyyi wax ni nga ne xalifa yàlla dootul am gannaaw bàyyi te li gën a doy waar gën a garaaw maanaam da ngeen di wax benn wax askanal ko ci bàyyi weddiwaat ko ëlbati ko weddiwaat bàyyi xam nga yow boo ne xalifa bàyyi am gannaaw bàyyi dara du am yow yaa wax loolu te yaa ngi jàng sànq fay ati masi war a jaalu bi diini imam Hachimi te dayan ne bàyyi ma wax ne instant dana ñëwaat ci sama fay du waaye la bokk loolu kon nga ñëwul gannaaw bàyyi xanaa loolu moom ñëwul gannaaw bàyyi wala boobu man maa comprendre bayit wala boobu lu xew li bàyyi nee na instant dana ñëwaat ci samay taalibe lay bokk instant boobu bu ñëwee da ngay tere moom maqaam bàyyi waxaat ne fayaxtuma instant dana tëj yow nga ne instant dana tëj wilaaya bàyyi waxul loolu bàyyi dafa fayaxtuma instant dana laa takkun wilaaya dootul am instant miy tëj bu tëjee wilaaya te wilaaya amatut kon instant dootul nekk di boo ne instant mooy tëj wilaaya te bàyyi ne wilaaya day tëj kon instant lu muy doon instant xilaafa lay taxaw tëj wilaaya instant xilaafatu lay taxaw tëj wilaaya fayaxtuma instant dana tëj lu muy tëj wilaaya moo tax mu ne laa takkun wilaayatan wilaaya dootul am lu tax bu ay da mamaatu ruux gannaaw bu ruuxu dee wal xayru yit fanu ñu suul yiw loolu beneen mbir la loolu du ma ci dugg kon il faut nga déglu jàngale Baay Ñas parce que jàngale Baay Ñas sayru da koy jiitu sayru nag du looy tabax ci xel ñun suñ sayru tabaxuñ ko ci xel de ñun ñoo leen défi ci sama làmmeñ man maa wax ne lépp luñ leen wax bu ngeen ñu laajoo ñu wax ko fi ko Baay wax xanaa xamu leen ñun kiñ àndat Sang Njaay taalibe sañ ta toog ci kanam ne Baay nee na te xamoo fi ko Baay wax nit nag boo ko soree da nga koy réer Sang Njaay amul mbindeef taalibe mu taña toog ci kanam ne ko sang bi Baay nee na te yow xamoo fi ko Baay li mu lay njëkk a laaj mooy fi ko Baay fekkee naa ko man du benn du ñaar ku ko foo jëlee wax ji diw mu ne la woowal diw foo ko jëlee diw foo ko jëlee diw ba nga indi fi ko Baay wala ñu annulé nga yaakaar bayte yëpp la ñu am na bayte yoo xam ne ak wax yoo xam ne duñ ko parce que dañ ko askanal Baay te gisuñ fi ñu ko def kooku day yare ci lu leer lay teg taalibe mi lu la taalibe wax xam na fam ne kon nañ comprendre li nga xam ne moom la Baay di jàngale ala kulli haal bu ñu ko comprendre rek problème yaakaar naa dootul am encore waxaat nga ci xutbaaniyatu mais da nga sàcc film bi nga waxee ci xutbaaniyatu dafa am loo bàyyi wax jooju boo fekkee xamoo fu mu ne mu ngi ci ziyaadatul jawaahir Baay daf ne xutbaaniyatu encore xutbaaniyatu tamit Baay mu ne xutbaaniyatu xutbu boobu ñuy wax mu ne li mooy daayiratul wilaaya bu ñu waxee daayiratul wilaaya la xam nga dégg naa ngay wax man ma xam ci ne kii xamu dara yow xamewoo maanaam maanal kalaam ak istilaaxal kalaam maanaam istilaax moo bi ñuy wax nii rek ak maanaa wax bi dama dégg ne xamewoo parce que yow boo mënee wax ne shafa ak wetar shafa ngay julli wetar mooy naafila googu shafa ak wetar tekku loolu rek shafa mooy lépp lu pair wetar mooy lépp lu impair loolu yaa ngi ko wax ca inni makkastu fa baana fa is ana bi muddatin bayna maa bayna shafi wal witri rek nga ne mooy ci diggante naafila
waaye waxul loolu ci diggante safa ak witar la wax ci diggante pair ak impair. Pair mooy ñaar yu ànd, impair mooy benn bu ànd. lan la bàyyi di jàngale foofu loolu nga war a xam. boo xamee loolu rek doo am problème ci safa wal witar rek def ko naafila. moo tax respecté leen waxu bàyyi rek te ñu respecté bàyyi moo gën seen caaxaan yi ngeen di nekkee nii loolu amul njëriñ.